bismillah kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci tawxiid mi gëm yàlla ak wéetal ko ñu tolloon ci xaaj bu mujj bi muy jàngalee yonente yi ñoom it li nga xam ne moo war ci ñoom ak li nga xam ne moom ngay jombale ci ñoom ak li nga xam ne moo nekk jaayis ci ñoom ba jeexal ko ba indi layyee ci aju bi mu indi layyee ci aju nag mu jàlla nag dellusiwaat ci baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah téere bi ñaari xaaj la woon benn xaaj bi mooy laa ilaha illallah jàngale na ko beneen xaaj bi tam mooy muhammadu rasulullah yi muy li aju ci mboolem yonent yi jàngale na ko mu dellusiwaat nag ci jëmmi baat bi muy boole laa ilaha illallah muhammadu rasulullah indiwaat ci ay leeral mu ñëw nag ci wax ne summa maani zil xaqaidi jamii yajmauha kalimatun min al mutii nee na maani yi nga xam ne moo aj ci xaqaidi muy pas-pas yi muy wàllu gëm yàlla neen loolu lépp rek yajmauha boole na ko kalimatun min al mutii benn kàddu rek ba bàyyi ko ci al mutii ku ñu topp ki muy sun borom subhanahu wa taala te mooy baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nee na baata ngi noonu yoo xam ne làmboo ne lépp lu aju ci gëm yàlla ak gëm yonente yi wax yi moom mooy laa ilaha illallahu muhammadun arsuluhu mawlaahu way gi mi way nag di ko def bayit moo tax waxul muhammadu rasulullah waaye nag maanaa mi ñëw na ndax def ne muhammadun muhammad arsaluhu yónni na ko mawlaahu boroomam muy kilifaam kon loolu mooy muhammadu rasulullah salla yàlla dool tedd nga alayhi ci yonente boobu abadan ba faw rabbu sama borom asamaan ñaan gi la wax ne wa alihi ak ay ñoñom wa sahbihi ak i sahabaam wa sallama tuddooli ko ak musal muy firi nag baatub laa ilaha illallah daane is ngir al uluhiyatu ak nekk yàlla mooy nii ma koy bëgg a jàngalee ak nekk yàlla ci boppam bañ mën ni kii yàlla la mooy lii may bëgg a wax te mooy an yastaghniya mooy bu doyloo an kulli ma siwaahu ci lépp lu dul moom rabbana sunu boroom yaa na nga wat ma hafti xaari kulli ma siwaahu ànd ak aajowoog lépp lu dul moom ilayhi jëm ci moom sarmadan ba faaw hadaana yàlla nañu gindi allahu yàlla ñenn ak uluhiyya ci boppam mooy ak nekk yàlla ki koy doon mooy ki nga xam ne day doon koo xam ne dan naan doylu na walis lépp lu dul moom mooy koo xam ne soxlaalut kenn lenn soxlaalut lenn ajuwul ndimbal ci lenn ba noppi boole ca di koo xam ne nag moom kenn mënu koo ñàkk nga xam ne képp ku dul moom rek am na aaju ci moom maanaam koo xam ne ajuwul kenn te ñëpp aajo woon nañ ko kooku mooy yàlla dafa fekk nag ne loolu yàlla dong nga ko def moo tax yàlla rek di yàlla ba ku dul moom doo yàlla waaye fi mu ne leneen kooku keneen ku loolu nekkoon ci moom ñu mën koo tudd yàlla waaye nag day nekkul ci kenn ku dul moom amul kenn koo xam ne mën ngaa wax ne aajoowul ci kenn lenn te ku dul moom rek am nga ci moom aajo loolu yàlla rek ko def moo tax yàlla rek di yàlla te ku dul moom doo yàlla ku dul yàlla am nga ñoo xam ne jëlale naa ñuy am ci yow aajo waaye xamuñ ne sax yow am nga ak amoo sax am sax xamuñ ko yëguñ ko da nga gis rek léeg-léeg ci àdduna buur boo xam ne day def rek ku ñëpp xam la daal di yëg boppam te am na ñoo xam ne yëguñ ne sax yaa ngi dund ci kaw suuf te ña ngay lekk ña ngay naan yàlla rek mooy ki nga xam ne lu mu rocc loo xam rek loolu dootu dem mooy ki ñëpp aajowoo te mënuñ koo ñàkk ba noppi moom mooy ku aajowul kenn mën a ñàkk ñëpp te léppam di dox fi mu ne loolu ci yàlla dong la nekk looloo tax nag yàlla rek di yàlla waaw kon loolu mooy uluhiyya mooy baat bi nga xam ne moo delluwaat ci allah ndax yàlla di yàlla mooy daa doon koo xam ne soxlaalu kenn lenn te léppam dana dox te ku dul moom soxlaal nga ko loolu tam mooy firim laa ilaha illallah moo tax mu koy leerala daan ne tafsiru laa ilaha illallah firim laa ilaha illallah mooy lii may bëgg a wax mooy laa zaaxinan
déet jenn aji doylu an kulli ma siwaahu wala si lépp lu dul moom illal ilaahu kudul yàlla ñu ne amul kenn koo xam ne mën nañoo wax ne soxlaalu kenn lenn kudul yàlla yàlla rek mooy ki nga xam ne soxlaalu kenn lenn ganiyun anil alamin la wax yàlla moom nga xam ne alwaaxidu mooy kenn alqahaar mooy ki not ñëpp mooy kenn ku not ñëpp waahidul qahaar mooy kenn rek ku not ñëpp wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi la wax ci alquran alqaadiru mooy ki am kàttan ci lépp nga xam ne tëliwul lenn alfaalu mooy ki aji jëf maa lépp loo xam ne yaxtaaru dana ko tànn mooy ki nga xam ne lépp lu mu bëgg a def rek man koo def loolu nag mooy benn xaaj bi njëkk ci firim laa ilaha illallah benn xaaj bi rek laa fireegul mooy ki nga xam ne soxlaalul kenn lenn loolu mooy benn xaaj bi xaaju ñaar mooy boole ci di koo xam ne kudul moom nag soxlaal nga ko kenn mënu koo ñàkk kon mooy nga teg ci ne wala mu yëkkul nekkul tam man kenn koo xam ne iftaxara aajo woona kullu xayrihi képp ku dul moom ilayhi jëm ci moom illallahu ndara yàlla baariul bashar moom mi bind mindee fi wax boobu boo ko seetluwut day naqare nga xam ko mooy amul kenn koo xam ne da ngay wax ne ku dul moom rek am na ci moom aajo ku dul yàlla yàlla rek ay kooka yàlla rek mooy ka nga xam ne ku dul moom rek am nga ci moom aajo waaye loolu keneen defu ko amul kenn koo mën a génne ni ku dul moom rek am nga ci moom soxla loolu yàlla dong ko def yàlla dong mooy ki nga xam ne ku dul moom am nga ci moom soxla kon ñaari yàlla dong ko def muy yàlla dong mooy ki nga xam ne soxlaalul kenn dara muy benn xaaj bi yàlla mooy ki nga xam ne ku dul moom soxlaal nga ko muy ñaareelu xaaj bi loolu nag mooy firim laa ilaha illallah looloo tax ñaan yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom moo tax mu ne wala mu yëkkul nekkut man kenn koo xam ne dañ naan iftaxara aajo woon kullu xayrihi képp ku dul moom ilayhi jëm ci moom illallahu ndara yàlla baari ul bashar yàlla mi nga xam ne moo bind bindee fi daane wu yujibu dana war istigmaauhu ak doyloom azza tedd na wa jàllate màgg na xan kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom aw saafan ci ay melo ajal waaw nee na sun borom subhanahu wa taala dana war ci moom nga yeyale ko ne war na muy koo xam ne ku dul moom rek maanaam soxlaalul kenn lenn istignaauhu mooy ak doyloom xan kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom mooy war na nga saxal ci yàlla mooy ki nga xam ne soxlaalul kenn lenn daane yàlla war na nga saxal ci moom wujuduhu amam googu xam ne ko am la xidamuhu ñàkk dale gim ñàkk dale fenn nga saxal ko xam ne lu wér la sumal baqaaw topp des gi faw nga saxal ko xam ne ko fii nekk ndaka jekk la suma muxaalafatuhu topp wuute gi mu wuuteeg lépp maa xalaqa lépp lu mu bind suma muxaalafatuhu topp wuute gi mu wuuteeg maa lépp loo xam ne rek xalaqa bind na ko loolu nga saxal ko ci suñu borom subhanahu wa taala suma qiyaamuhu topp ak doyloom bi nafsihi ci boppam nga saxal ne yàlla ku doyloo ci boppam soxlaalu kenn lenn kasaa naka noonu tanazzahun ak sell gum sell anin naqaisi wala manqué yi kusaa na nga ko jàpp nga saxal ne yàlla jommante naa ngi lépp luy nuru ak manqué lépp luy ak manqué rek suñu borom sell na walis loola yadduxulu dana tàbbi nag fi zaaka ci loolu wujubu sam'i war dégg ga laxoo ñeel ko taala kawe na inda ahli shar'i fa ñooñu yoon ñen dana tàbbaale ci biir loolu tam nga saxal war gum war ci nga saxal ne yàlla kuy dégg la wakasaa naka noonu albasaru gis ga nga saxal ne yàlla itam kuy gis la wal kalaamu ak wax ga nga saxal ne yàlla kuy wax la daan ne mahal lawazimi ànd ak lawazimi mooy maanawiya ba nga ne samhu da nga cee teg samih bi nga ne basar nga ne basirun bi nga ne kalaam nga ne mutakallim moo tax mu ne mahal lawazimi mu nekk juróom benn moo tax mu ne al ula ya nga xam ne turaa mu def na ko sàkku is ngir annahu wér na ne moom yàlla law lam tajib bu warutoon haasihi yi la melo loxoo di ko ñeel kon la kaana mu nekk muxtaajan di aji aajowoo li muhdisin ñeel aji sos loxoo ñeel ko nee na melo yi ma wax bu ko yàlla amee wutoon kon faaw nga ne yàlla mbindeef la moo xam ne dafa sosu te kon faaw mu aajowoo ko sos yàlla bu nekkutoon koo xam ne da nga ne wujud la xidam la baqaaw muxaalafa qiyaam bi nafsihi ak samhu basar kalaam yii nii nag boo ko dàqoon ci yàlla rek
kon su boobaa yàlla doonatut lu dul mbindeef te mbindeef mu ne daa sosu te lu sosu lu ne am lu ko sos moo tax yii boo ko bu wërutoon ci yàlla rek kon la kaana mu nekk muxtaajan di aji aajowoo li muhdisin ñeel ko ko sos la ko ñeel ko kon nga ne faaw yàlla jëmm la te jëmm ji ne aajowoo na ko sos ndax jëmm ji ne daa sos aw wala boog li mahallin wala boog bu waa nee nga def ko li ñuy wax arab muy aw melo te su doon yow melo itam faaw mu aajowoo jëmm jum taq loolu moo tax mu ne aw li mahallin wala muy ku aajowoo jëmm jum taq aw ilaa man wala mu aajowoo jëm ci koo xam ne yadda faxu dana ko jiñal xan walis ko an naqaisu manqué ya allawaati ya nga xam ne taqaxu dana tàbbi nee na mel yi ma wax daal te saxal ko ci yàlla bul ci jóg bis boo ko teggee rek ñett yi bu ci indi nga ci benn subaa nee nga yàlla jëmm la ju sosu te lu sosu lu ne daa am ku ko sos kon subaa faw mu aajowoo ku ko sos kun naan moo amal yàlla wala nga xam ne su boobaa defee ko jëm waaye da nga ko def aw melo ñu ne la melo itam faw day aajowoo jëmm jum taq wala nga def ko muy koo xam ne dafa am ay manqué ndax yàlla bu déggu tëx rek manqué na bu nekkul mu takkalim daal di muuma manqué na te kon nee nga faaw mu aajowoo jëm ci ko dindil manqué yooyu kon yii dara amut ci suñu borom subhanahu wa taala yu xasu def na jàppe minhu ci loolu mooy loolu rek des na ci déggee jàngal la tanazzuhul ali selluk aji kawe ji muy sun borom an xaradin ci xarat mooy bëgg-bëgg bu ne ci yow ba tax nga jóg di jëfal bëgg boobu ngir mu am da lay wan ne yàlla sell jommante naag benn xarat tax koy jëf-jëf fii fi'lin ci jëf aw xukumin wala ab àtte jëli boobu dana feeñ ñu ne yàlla amul benn àtte bu muy tëral wala jënn jëf ji muy jëf joo xam dafa am benn xarat benn bëgg-bëgg bu mu ci aajoom bu mu ci bëgg a faj ndax saa boo xamee ne da nga ne yàlla lii moom la bëgg a def moo tax mu def lii rek kon ma ngay dimbandikoo loolee muy def ngir lam bëgg a def waaw mi ngi mel ne ki nga xam ne dafa jël kudd di lekk ndax loxoom dafa dagg kooku mi ngi dimbandikoo kudd gi ngir mën a lekk kon yàlla boo nee jëf jee da ko def ngir jëf sàngam mën a am rek kon nee nga jëf jee mënu koo ñàkk dimbandikoo ngir la lay am kon yàlla deful dara ngir dara maanaam amul benn jëf wala benn àtte bu muy tëral ngir benn xarat boo xam ne benn bëgg-bëgg bu ko ci nekkal loolu lu sew la waaye nga jàpp ko li annahu law lam yakun an il xarat munazzahan fi fi'lin aw xukmin arab moo tax mu ne li annahu ngir ndak moom law lam yakun bu nekkutoon munazzahan di ko ñu sellal an il xarat walis xarat yooyu axraad yi muy bëgg-bëgg yi fii fi'lin ci jëf aw xukmin wala baat arab boo xam ne gaar na kon danaan lazima day war iftiqaaruhu ak aajowoom danaan kon yàlla nekkut liñ naan xiyaam bi nafsi yi des na maanaam mi ngi am aajo ci dara kon lazima day war iftixaaruhu ak aajowoom is ngir yaxsulu dana is yaxsulu ba dana amal ilal la si jëm ja da nga xam ne yu xassilu dana ko mën a amalal xaradohu bëgg-bëggam boobu kon suwaa danaan yàlla doyluwut ci boppam ndax ma ngay dimbali ko nangam ngir def nangam kon yàlla deful dara ngir dimbali ko loola ngir def leen pour te dire maanaam suñu borom subhanahu wa taala dimbandikoowul maanaam reggal la dimbandikoowul ci lekk loola ceeb bi maanaam dimbandikoowul lekk loola ceeb bi ngir reggal la mën na laa reggal saa nga lekk mën na laa màndal ci lu dul ngay naan yooyu yëpp ay asbaab la yu mu teg rek ngir miinal ko doomu aadama mu di ci jaar waaye amu ci benn acte boo xam ne la tax suñu borom di ko def da ko day mel ni bu ko deful loo ci ginnaawam du mën a am amul doo xam nga li ma wax waaw